أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنزل قوما ما أطاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان محضاره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة عزيز الرحيم. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن قطب المكتوم تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن سالم التجاني وجميع خلفائه وأبنائه ومن تعلق بهم إلى يوم الدين. bokki Sénégal bokki àdduna bokk yi dëkk Mbuur ñu ngi jiital sant yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati tabaarakallahu nuyoo bu tedd bu sell bàyyi ko ci sunu jëmm yu xeebu yi di seen mbokkum daara di seen soppe Mouhamadul Mansour Diallo Mbuur di waxee tabaarakallahu ci micro bi nga xam ne àddina yëpp miin na ko tey Sénégal yëpp miin nañ ko rawatina Mbuur muy Aynu Maadi TV ñu am tabaarakallahu waxtaan wu am solo bu ñu bëgg a wax ak yéen mu jëm ci yëgle journée bu am solo journée annuelle jëm ci daara yi nuuru diinul islaam nekk fii ci Mbuur onkat sanc fa tabaarakallahu ñu am journée boo xam ne ren mooy sunu fukkeelu at ak juróom benn jàpp juróom ñaar kon bés la boo xam ne bés bu yàgg di am ci barab bii la ci daara ji ak ci bayal bi ren yàlla suñu boroom di ñu wommat tabaarakallahu ba ñu jàpp ko ñu war koo def le 9 ak le 10 juin insha allahu taala ni mu fas yéene doxe nag mooy le 9 ajuma bu ñu xëyee insha allahu danañu jàng alquranul karim fii ci kër gi tabaarakallahu ku fi ñëw rek boo laajtee kër Thierno Mansour Diallo mbaa nga wax oustaz ñenn ñi di wax imam dinañu la woon kër gi insha allahu taala danañ fi wàccee alquranul karim ñaanal yàlla sunu wayjur wu góor wi nga xam ne dafa dawlu ak sunu mbokki dëkkandoo yi ak jegeñaale yi waaye ak mboolem néewu jullit fu mu tëdd ci Sénégal ak ci biti Sénégal danañ ko ñaanal yàlla njéggal ngir yàlla yërëm leen waaye ngir yàlla jéggal leen suñu demee tabaarakallahu ba ca ngoon nga danañu fa def xadratul jumaa bu am solo waaye bayaal bii ñuy waxtaane ak yéen xale yi danañ fi commencé njàngum alquran ci àjjuma ci ngoon muy xale yu ndaw yi ndax dafa am ay tuut tànk ak ñu magaale mooy ñii taxaw sunu wet insha allahu taala danañu commencé àjjuma ci ngoon ginnaaw bi ñu nekkee ñun ca kër ga di xadara ñoom danañ fi nekk di jàng alquran bu ñu xëyee samedi danañu continuer à partir de 9h danañu continuer waat njàngum alquran mi ba julli tisbaar daa di añ
tabarakallahu def ci fi séréer naan ataaya delsiwaat àggali programme bi te incha allahu rabbi ñu ngi ñaan yàlla balaa 23h ñu yewwi gan ñi fépp fu gan jóge woon ñu ñaan yàlla sunu borom mu dellu ci jàmm. loolu mooy programme bi incha allahu taala ñu ngi ci ànd ak nag ay ustaaz yoo xam ne ñoom ak ñun ñoo nekk fii ci daara ji ànd koog ustaaz Birane Kane fa tabarakallahu ak ustaaz Abdoulaye Ndiaye ak Seyda Aji Sow ñu wutu fi tabarakallahu ñi nga xam ne ñoom la ñu nekk ndawoon ci daara ji waaye rawatina ustaaz Birane ci taxawaay bu am solo bi loolu ñu ngi koy seedal àddina di ko seedal Sénégal yëpp tabarakallahu waaye di ñaanal télé bu mag bii di Aynou Mady TV yal na yàlla suñu borom sàmm leen. maa ngi nuyu sama technicien bi Hadji Mor di ko ziar bu baax ak technicien bii nga xam ne moom la yónni di sunu rakk tabarakallahu di sunu jarbaat di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fan wi lool te dolli leen wér waaye nuyu sunu soppi Abdul Aziz Njoon tabarakallahu lépp nag jaare ci loxol sunu Serigne Abdou Fati Ñang bu maam Cheikh Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu kon moom itam ñu ngi koy beral nuyoo di ko ñaan fa mu nekk ci Fès na ñaanal réew mi jàmm ndax réew mi tabarakallahu jamono yii ñu toll soxla na jàmm lool yal na yàlla delloo si jàmm fa tabarakallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi alladi ahyaana bahdama amatana wa ilayhi nuzur. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa alal uqdatan min lisaani yafqahu qawli. kon yéen mbokk yi ñuy déglu di ñu teewlu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyoo ci kàddu madrasu nuuru diine islam di jël sunu nuyoo di ko yëkkatee ci kàddu yi ki nga xam ne maanaam mooy mudiral madrasa mu nekk Mouhamadul Mansour Diallo nekk imam fii ci Onkar Sanj ñu nekk nag ñun ñii di sëriñ bokk ci sëriñ yi nga xam ne ñoo yor daara ji xale yi tamit wax dëgg yàlla nekk nii muy ndong yi ngeen jàkkaarloo nii di leen gis ñu war fee teewal li nga xam ne maanaam moom mooy conférence ba nga xam ne dañ koy amal chaque année ren yàlla def ñu jàpp ko ci li nga xam ne maanaam mooy 10 juin incha allah ak le 9 muy vendredi incha allah ñu ngi ci war a xëy amal ci li nga xam ne mooy njàngum Qur'an waaye tamit buñ demee ba ngoon ñu ngi ci war a amal li nga xam ne mooy xadaratul juma waaye di ci def ay ñaan ya nga xam ne tamit kii nga xam ne mooy imaamul madrasa muy Mouhamadul Mansour Diallo ñu gën koo xam ci Oustaz Thierno Diallo mu war cee defal li nga xam ne maanaam mooy ñaan ki nga xam ne mooy waajuram bu góor di wax ne yal na yàlla yeesal yërmaane ci moom ak mboolem ñam fa fekk ko bëgg balay 23 heures incha allahu lépp jeex ñu mën a yeewi mboolem yëpp kenn ku nekk mën a dellu fa nga jóge woon kon dañuy ñaan yàlla rek di sàkku ñaan ci yéen rek ngeen defal ñu dog yàlla may ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon bu ko defee lii rek moo nekk li nga xam ne moom lañ ci doon jàllale ñu wàccee foofu suñuy kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك الإنسان حين من دهره لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا إنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا خلقنا إنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا خلقنا إنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا صدق الله العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين